ci yéeni kay yegg si nañ ci dañ ci dalal Omar Bun Khattab Gueye. bu may korkoral ñu naan damaa nay dafa mel ne nguurug Sénégal ci korkoral la ne yéeni kaay bi di Walf Quotidien li daan am jamono di badaxal ma daa di yëg ma wàcc fu ne nga tukki fa ànd ak ku ne dem ci lu ne di yàq alalu réew mi yëpp Ousmane Sonko nee na loolu day dakk jeex tàkk ndaxte réew mi attanu ko moo tax li jëm ci voyage yéen ñiy def ca bitim réew Sonko nee na lu bari dañ koy xoolaat ci anam ga ñuy demee naam bu dee fanweeri junni yéen doon yëkkati ci frais de mission dañuy wéy di ko joxe waaye nag li di première classe léegi président de la république président assemblée nationale ak premier ministre rek ñoo cay yéeg ñeneen ñi di dem ci classe d'affaires ñeneen ñi di dem ci classe touriste ngir mën a yaxanal alalu réew mi waaye di dem rek lu ne nga gàddu ko yóbbaale loolu day dakk jeex tàkk moo tax yéenekaay Front de Terre bi ne Ousmane Sonko ne lépp dajale na ko te gën a tengal mbir mi ni ko yéenekaay bi di laas waxee ne ay dogal di ay mesures yu rëy la jël jëm ci wàllu woowule mbir mi kay dakaa seere ni ko l'info waxee l'info ne mission yéen doon amal ca biti réew gars yi di dem di dikk di dem na mu leen neexee léegi dañu koy xoolaat de ndaxte li jëm ci frais journaliers lu tolloon ci 200 000 ba ci 250 000 xoolaat nañ ko waaye bu dee ci frais de mission yi 150 000 di fanweeri junni képp ca lay yem lu mooy président de la république président assemblée nationale ak premier ministre keneen koo xam ne da ngay tukki rek dañuy yemale say mbir bokk na ci ñooñu ministre secrétaire d'état président sénérat médiateur de la république conseiller premier ministre ambassadeur ak recteur université yi ak haut commissariat yi ak haut commandant yi ak gendarme yi ak semga yi ñoom ñëpp dañuy yemale seen dem ak seen dikk te léegi voyage d'affaires moom la ñuy def bu dee ñeneen ñi nag da leen yóbbu géttu bay mooy ñi yor agence yi ak agent de l'état yi ñoom ñëpp dañuy wàcc ba ci suuf ngir mën a yaxanal alalu réew mi moo tax Ousmane Sonko ne ci l'info faaw ñu seere lépp ngir mën a yaxanal nag alalu réew mi takku ceinture yi waaye nguur rek ak nguuru di buur rek ak di bummi loolu moom day dakk rationalisation jëm ci wàllu dépense publique yi yéenekaay bi di Sud Quotidien ne dem ca biti réew gi dañ koy xoolaat de moo tax Sonko jël na machine à calcul bi di xaymawaat ngir xoolaat tukki yooyu le lan la ñu mën a jural nun ko gën a mën a yombalee rek ñu mën ko defee noonu le moo tax mu yëkkati ab kayit siwal ko moom Ousmane Sonko yéenekaay groupe Sud Communication bi ne kayit gi nag am na lu ci leerul li leer te wóor mooy enquête nee na Ousmane Sonko freiné na gars yi waaye dogal boobu mul jël bu dee mën na am gënal ci yaxanal alalu réew mi am na lu mën a xajamal loolu la ñenn ñi wax te luñ ko gën a mën a tengal rek nan ko tengal ndaxte nag yenn saa yi na gars yi doon doxalee dafa doon loo xam ne lu ëppoon loxo la moo tax Sonko téye seen loxo ni ko yéenekaay bi di yor waxee jamono yi mbir mi tegu na ci yoon te sàppe yi jub na ndaxte mission yoon doon amal ci biti réew alal jonte doon yàq gars yi Serigne Saliou Gueye yi ne léegi ci yaxanal lan toll fi mu tolloon ci liggéey bi mujj ci am ndam moom Bassirou Diomaye Faye yéenekaay bi di Le Quotidien ne moom Diomaye ci puso bi ñu ko joxoon ngir mu ñëw ci diggante waa CEDEAO ak AES puso boobu lee dafa mel ne damm na ndaxte fippukat yi wéy nañ di fippu ndaxte Mali Niger ak Burkina dem nañu jël seen cëggalu guy ne daal ñoom xajatun ci CEDEAO gars yi ma jëmbal jaañi ne li jëm ci communauté yooyu le ñoom ñëpp dañoo bokk benn alliwo bi ñuy sëgg mooy ñoom ay soldaar lañu moo tax mu ñuy sukk ci ndabal civil yi moo tax demal nañu seen bopp liggéey boobu ñu dénkoon Diomaye nag la Tribune ne amu ci ndam Walf Quotidien ne diplomatie bu Sénégal kay moo ca lajjee ndaxte li jëm ci diggante CEDEAO ak AES ak candidature bu Amadou Hott ca Banque africaine de développement loolu day dëggal ni Sénégal ba léegi mi ngi am jafe-jafe ci wàllu diplomatie ci di Jean-Charles Biagui di enseignant en sciences politiques ne dooley Sénégal ci wàllu démocratie dafa gën a wàññeeku ci at yi mujj yi moo tax kii di Bassirou Diomaye Faye amu ci ndam moom Diomaye nag yéenekaay bi di laas ne démb demoon na ca laayeen ya ci appel bi ñuy amal bi su tey ak ëllëg incha allah ginnaaw kàddu yam fa yëkkati laas ne kii di Bassirou Diomaye Faye wuy ji na wooteeg Seydina Limamou Laye Al Mahdi Mame Ndiaye Savon ak Alima ñi ngi ci yéenekaay bi di L'Observateur L'Obs ne li jëm ci bulet yi xale yi jigéen yi doon def seen ginnaaw ngir di gën di kafalu di gën di wang te yenn saay mu leen di jural jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram kaka daan defar di Alima taxal na ci keneen moo tax yoon mi ngi ci kawam ki di Mame Ndiaye Savon moom tamit convoqué nañ ko ngir lijjanti ay mbiram ci xeesal bi muy jaay te ñenn ñi jàpp ni day yàq deru jigéen ñi. ma di leen fàttali Serigne Ousmane Ndiaye nekk tradipraticien bu yàlla may xam-xam lool ci wàllum pajum cosaan bari na lu ma koy présenté ci sama chaîne YouTube bi daw leen ci moom seeti ko yàlla may na ko xam-xam lool de macha allah numéro téléphone baa ngi nii mu ngi nekk Kër Massar woo leen ko lu xeetoog ay cancer diabète hépatite B ak hémorroïde ak yeneen ak ay ñaan aussi yépp mën na leen ci dimbali ginnaaw yàlla numéro téléphone baa ngi noonu.